Touba jàpp Njaareem Tamba ba Kees fépp mën nañoo bàyyi xel ko matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. pour ma wax yéen ni am na yoo xam ne du mbirum zaahir mbirum baatin la waaw man xaw ma damay faral di wax nit ku nekk sa wàll ak li ngeen gañe waaye ñoom ñii am na loo xam ne moom duñ ma ci gañe mukk seen waa ji nga fi nekkatu waaye moom man duñ tàqali ko maag moom wallahi al azim maanaam am na lu lépp lees mën a wax sax lépp lees mën a wax fan yi am na ci wax ne wax na maag moom ci moom xanaa fan yi ci gannaaw jekki woon ngeen jékki-jékki rek dégg ay xale yu dem ci télé ak rajo nekk ci sama der bi tal xamul dara maanaam yëguñ ne fa ñuy waxee man maa leen fa jiitu fopp sama maam fa la sama maam ak seeni maamaat ñoo àndoon jébbalu ji sama baay ak ki ñu ma tuddee ñoo doon sàmm foofa man nii ba ma amee juróomeer dañ maa umpule rek ñoom dañoo li ma leen wax ne leen picc mi naawe ci tàgg mi doxe mission du fa mën a fekkanteeg picc mi soog a judd ñu ne ci tàgg mi man Kaolack gii bi ma ko daataan xam daara laa jóge bi ma am juróomeer lañ ma sànni ji foofee laa nekkoon booba laa nekkoon waaye loolu yitteelu ma li ma bëgg a yitteel ñetti at ñu ngi nii gisuma seen way juróom bisu kew njël dafa jot rek yéen ñi jàng wax ci jëm wàllu xam-xamu gént xam ngeen gént heure yi ci gën a normal gën cee wér waxtu njël fi ñuy tàmbalee di waaj a nodd damaa jékki-jékki dégg kàddoom mi def tal ma jékki-jékki dox nii rek daal di gis jarbaatum bi Cheikh Lo li ma jaaxal Cheikh Lo mi ngi am yaram lool nag sol xaftaan bu ñuul yore saagu diplomate sëñ Sam bi ma ne gees rek gis sëñ Sam taxaw mbaxane mu xonq kaala gu xonq ñetti moo say dara yu ñuul ginnaaw gi laa ko gëstu xam naa lenn lu ne am na lu muy tegtale mbaxane mu xonq ma kaala gu xonq ga am na lu mu wane ca ñooñu ak seeni pexe yëre yu ñuul yët am na lu muy tegtale fekk fan yooyu sama xol bi day metti xaw ma lu mu doon xaw ma lan la lu ma tëdd guddi rek metti ma ne ko jàkk ne ko mbay mu daal di may jox loxo ma suul loxo bi ne ko xol bi da day metti loolu mu ne ma tegal sa loxo ci xol bi neel xol bi seddal ci barke sëñ Sam Mbay dafa àgg ci mbay gi sax neel xol bi seddal ci barke sëñ Sam ma ne nii ne xol bi seddal ci barke sëñ Sam jox xol bi ne gëyif mu ne ma àggal suuf ma daal di àgg suuf mu daal di bind wa in yakaadu keef gu gudd ne ma bindal wa in yakaadu ma bind wa in yakaadu mu jàpp baaraam bi mi ngi leer nañ mi ngi def tas di taqale at fi ndek boobu mi ngi may sëñ am na luy waaj a xew mu ñëw di ma aas ñu ne jóg leen saxaar gaa ngi ñëw ma xool gis ne maag moom ci digg raay bi lañ toog raay bi it am na lu ma ci daal di xam biñ ne raay saxaar gaa ngi ñëw mu ne bërit ne mes ma ne bërit bëgg a jóg sama wóom bi coincé maanaam jàpp leen naka laa ne roser rek gis pënd bi jàll fii saxaar gi jàll ba tey saxaar gi laalu ko naka la yor rek nit ñi commencé woo téléphone sëñ bi am na ñu ne ci rajo ne ci yow di wax mu ne waaw bàjjo ba looloo tax mu ñëw xam na li waaj a xew waaw waaye gis nga moo tax li ma leen di wax fu ngeen toll wut leen nit ku baax ko takk ci yàlla ngeen fex seen xol takk ci moom ngeen amanteeg moom kóllëre bu sax ruu bu fi jëmm ji jógee seen ruu yi ci lay gën a épanouir ci la ñuy am doole ndax xam nga duñu nelaw duñu dajante ci ñu ngi wëndeelu ci monde bi te ku sol xol sa ruu laalanteeg seen ruu duñ seetaan mukk yenn yi ñu def la ko feeg yaa ngi ci yàlla di góorgóorlu waaw loolu lu ma ci lan laa jublu ma ci dara nag lu dul rek soññi leen xamal leen ni maanaam fi ngeen ko teg foofa la waaw ki ngeen tàntal sëriñ bi amul kenn ku gën a yeyoo ci kaw suuf man daanaka ndaje yi naa leen ko wax nag ndaje yi ñuy defal sëñ Sam maa ngi leen di wax daanaka sama teewaay amu ci solo xam nga lii sama bëgg-bëgg li ma bëggoon man mi ngi am rek mooy na ko ñëpp di jariñu te gis naa ni yow yaa ngi gën a màgg rek maam Cheikh mi ngi naan ma bëgg dem mu ngi jóge Guinée ak Kédougou ñu ngay sos mbirum sëñ man looloo ma neex moom laa bëgg na sëñ Sam gën a tax ndax xam naa ne lu bon li may bañ ak dëgg gi ma bëgg mu tàbbi ci xol yi bu ko ñëpp déglu rek bu yàggee ñëpp da nga ñëw ci yiw rek loolu rek moom itteel kon sëñ bi Mbàkke moo doy kéemaan